bis bi ñuy waajal nag day bis boo xam ne ndigalu Sëriñ Tuubaa mooy màggal di bis bi gën a rëy ci ñoom ñu yaakaar Sëriñ Tuubaa. Cheikh Abdoul Ahad Mbacké daa wax ne mooy suñu fête d'indépendance noonu la ko daa waxee kon bis bii lépp lu ñu am rek ci lañ ko amee muy bis bu rëy ñu Sëriñ Tuubaa santaane woon ko digle ko ne na ko ci ñëpp sant la yàlla suñu borom ci lañ doon tàmbali ndaje yi nag di ko def liñ ci war a def wéradi gi nag xam ngeen ne gàllankoor na lu bare bare ci àdduna ba tax na sax màggal bii bi ñu koy waaj lépp loo xam ne xam nañ ne mën na andi lenn ci gàllankoor ngir sàmmoonteeg fi àdduna toll ndax dañoo nekk ci biiru réew seq ko ñu bokk réew mi nekk ci biir àdduna yi seq ko waa àdduna kon mënuñoo bett ko ni ko Cheikh Mouhamadou Mountakha di waxe mooy lu mel ne colloque international bi nga xam ne par ñeenti at lañ ko def ren jii yàlla def na ngir xam fi àdduna toll tax ñu soppi ko def ko ci xarala yi ngeen di tudde léegi visio conférence ni mu ko defee ni la ko sant képp koo xam ne mën ngaa jël masque bi di ko takk ñi nga xam ne ndax xëy na am nañ ci gàllankoor ndax ñoo xam ne tax nañ jël kaala di ko muuru ndax laa darara wala dirara doo lool te doo lool keneen loolu kon sëriñ bi mu ngi ci soññ ñëpp di ci soññ bokkiteel bi nga xam ne màggal gi bu soñoon ñëpp dañ fi indaale ak wér te bu ñu fi jugee itam ak wér topp rek mooy wàllu ndoxum Tuubaa ndax daaw màggal gi ndox mi dafa manqué te xam ngeen ne màggal gi at mu jot nit ñi dañuy yokk kon waras na ci def yitte ngir xool ni ñuy fexee ba déwén nam demee moom mu bañ ne demewaat yitte ji mooy fa saasa la daal di joxe ay ndigal yi résultat bi ñëw na tey mooy ñeenti forage yoo xam ne incha allah bu àndee doolu suñu borom balaa màggal gi dana àgg ak yeneen i seetlu yoo xam ne ñu ngi koy defaraat boole ci it juróom fukki kilomètre ak juróom ci réseau bu bees boo xam ne dana dugg ci biir ndox mi ngir loolu gëm nañ ne dana soppi lu bari ci ndox mi. mooy wàllu assainissement bi itam assainissement bi jëm ci wàllu ndoxum taw bi. fa sensé it la jox ministère bi ko war digal ñoom itam def nañ ca lañ ca war def ba jël 23 milliards boo xam ne ci ndox ci assainissement Touba la jëm di ñaan màggal gi nga xam ne ndigalu Sëriñ Touba ñu àgg ca jàmm génn ca jàmm day ca tawfeex day ca ndimbal te ñëpp it nañ ci ànd ak dalum xel ànd ca rafet jot ngir xam ne Sëriñ Touba kat mbiram suñ borom feggal na ko ci aafatu ak kaddu